ko jóg baraada benn kaas rek taxu koo jóg baraada pour yow boo demoon fekk benn baraada ak benn kaas ki toog attaaya sam xel nekk ci toog waaye boo gisee benn baraada ay kaas wër ko nii da nga naan kii de jaboot la kii mu ngi xaari nit kooku nag jigéen nag moom xam nga aussi nag li ñu leen teg moo diis wujj dafa diis waaye nag sago moo des sago ji moo des loolu nag moom nit ñi nag yemuñu wax dëgg yàlla rafetul de wax dëgg loolu moom kenn rafetlu ko waaye nag nu yedde ko tuuti comme que daluñu waaw xam nga boo gisoon moo dalee ma muñ ko kon di nga mën ne kii kat maa ko gën a méttale muñ naa ko waaye comme que nag dalu la da nga koy conseillé rek yedd ko. est-ce que nekkul tamit ni ko gars yi di defee léegi parce que am na ñoo xamante ne dañuy takk jabar ba pare maanaam takk ñaareel boo takkee ba pare doo ko wax ca aaw est-ce que loolu tamit respecté la même ku jigéen ko bu naru woon def scandale sax dina ko def parce que nam ko yëgee moo ko neexut. est-ce que loolu tamit jaar na yoon. maanaam bu njëkk ba dama doon dégg samay ñoom maam di naan booy bëggee jël ñaareelu soxna di nga toog sa aaw bi nga xamante ne ba dara du dara yéen ñaar yéen a bokkoon kër gi nga wax ko ne carrément pare nga pour jox deuxième femme waaye bul bàyyi ba dem takki ba ñëw doog koo wax. jarul la wax. jarul wax ma. loo ciy wax. mbett moo dàq. wujji bànneex la war a nekk. ci yéen. ak yéen mais ñun du am wujj yàlla moo bind noonu àdduna. xam nga benn affaire moo am. xam nga par exemple boo demoon Touba tey mel ni papi Sëñ Touba liggéeyu la xanaa mais yaay jërë ngay dégg ku jigéen boobu cër la ko yàlla jox dafa am cër bu rëy bu ma ko jox parce que boo demee Tiwaawan ñu nga naan maam Faawaat Dawe la fële ñu nga naan maam Jaara te pourtant ñooñu kenn ku ci am nga papa te tudduñu papa ji yaay ji rek la ñuy tudd te yow fi mu nekk nii boo amoon jëkkër mu nekk milliardaire liggéey fi benn immeuble dem bàyyi ko fi sa doom dañ naan sa yaay ko liggéey du ñu mukk sa bàyyi ko liggéey mais boobu liggéey nag ku ñu ko sax soo nga am loo muñ da ngay muñ de ku góor daal leen naa ko war gore waaye muñ jigéen ak moom muñ nag lu neex kenn du ko muñ lu metti la ñuy muñ ngeen bal ma comme ni ma la ko waxee woon ñu ngi kër Ndiaye Lo ba léegi ñu ngi suñu débat jeexagul dafa am benn mafia gu ma gis mu toog fee xaw mafia célibataire la xaw ma ay marié lañ sama caméraman da mooy topp rek ma dem pëccëxoo seen biir ñu waxtaanee ko ndax lépp mën na faa xew tamit dëgg neexul dëggantaan a neex dama fee gis benn mafia bu toog bàyyi faa nuyu naa leen ci loolee nekk nuyu ma rek nuyu ma góor dañ koy nuyu ma yow si lu ngeen nekk mën naa toog si jotaay gi bokk ko yéen de bàyyi faa looy daw doo toog ci loolee nekk nuyu naa leen mbaa yéen a ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm alhamdulilah. jotaay bi nii moom bonne façon jotaay laa fi gis jotaayu célibataire wala marié. am na benn marié am na ay célibataire. waaw foo bokk. man. ça dépend ci gars yi rek. déedéet ça dépend ci gars yi am na nga fi nga féet. la laa nuru célibataire. rus naa sax. célibataire la man maay adjoint bi. gis nga dañuy def micro-trottoir ba yegg si fii Kër Ndiaye Lo di waxtaanee li nga xamante ne li fi xew barki démb aw bi nga xam dañ ko takkal ñaareel mu daal di jël këram daal di koy rajaxe toj vitrine yi ndax góor ñi léegi ni ñuy takkee ñaareel moo dul noonu ba tax aawooy di mer xam nga li moo la di dëkk boo xamante ne du neex daal aaw ak ñaareel ni lu waral ranking bi lan la lu xew. mais est-ce que du yenn saa seen jëkkër yi ñooy jaxase gaale bi parce que gis nañ ko fi de. loolu nga gis. waaw parfois góor yàlla ñooy jaxase de bu ñu wéetee si aaw bi ne ko yaa fi ne bu ñu wéetee si ñaar bi ne ko yaa fi ne yàq deru keneen ki parfois loolu tamit day intention si biir gaale bi mais yenn saa nag yàlla day bind benn seetaan benn jinne si gaale bi xam nga yéen jigéen ñi da ngeen xaw a doy waar quoi ni ngeen mel rek waaw parce que ku nekk da ngay jàpp ne yow boo sëysee rek yow yaa war ne ci gaale bi yaa war ne ci kaw affaire yeeg yooyu te àdduna du loolu àdduna lépp liñ naan waxtaan la te man dama jàpp ne ñaari jigéen bu leen yàlla boolee benn góor peut-être am na loo xam ne xam na leen ko feneen mais bu leen boolee peut-être dafa boole seeni wërsëg ñoom ñaar te ku nekk tey war nga sóoraa ëllëg da ngay am njaboot am ay doom tey pour man daal kër tamit bu neexee jigéen ñee koy neexal mais parfois tamit góor dañ ciy am wàll de waaw. célibataire non instant yi moom jabar moom ci kanam quoi. xaalis kanam. waaw bon damay jàng en plus maa ngi ci aar bi quoi may dem ba ci kanam doo ko jël soxna bon loolu moom dafa nekk Kër Ndiaye Lo ma naan Kër Ndiaye Lo Sénégal dañoo jël polygamie def ko une chose boo xam ne maanaam jigéen dañ ko def une chose boo xam ne baaxul quoi ñoom loolu lañ ko jàpp peut-être comme nga am jëkkër
nga nekk aawo après mu takk ñaareel ñoom jigéen ñi dañoo jàpp ni ñenn ñi dañoo jàpp ni c'est une mauvaise chose quoi moo tax d'habitude seen jëkkër bu takkee ñaareel ñuy def lu nekk peut-être te aussi jëkkër yombul quoi waaw parfois di nga am jëkkër mais aussi moom peut-être am na loo ko wan peut-être am na loo ko wanul tamit ba tax mu takk ñaareel daal mais ñoom dañuy jàpp ni peut-être su takkee ñaareel rek dafa am loo def lu bon peut-être nekkul da ngaa def lu bon moo tax ñu takk ñaar mais aussi polygamie c'est une chose boo xam ne c'est valable daal lu ma nar ko non ça dépend rek non instant moom mënuma pronostiquer non waaw loolu ñoom la rek mais non man instant moom mënuma pronostiquer quoi. man benn rek ba xëy dee non man maa sentir benn man sama deret benn lay laaj waaw jeex na tax. fay naa la mi ngi dox ça va bien marié non gars yi teg nañ ci ñu ngi si yoon wi waaw teg nañ ci li ma leen conseillé mooy ñu góorgóorlu parce que affaire yi xew rek laa ci gisee waaw yu bari yu ci gars yi doon wax moom nekku ci moom xew rek laa ci gis na gars yi jël oui bu ñu ragal loolu si jëkkër ji la loolu si jëkkër ji la rek parce que tu sais pourquoi jigéen du ragal jigéen du yërëm day ragal tey gars yi dañuy doxaan di gëmloo loo xamante ni ndaw si loolu amul ñaareel bi mooy carrément à chaque fois bul di nangu sa jabar di participer ci li nga xamante ni mooy daw ci kër gi soit que booy jënd meuble nga nekk dama manqué ay 50 wala dama manqué ay 100 000 may mayul loolu bu ko ci defee da ciy bokk raison pour laquelle boo andee keneen day causer problème mais en tout et partout daal sooy takkal ko am diine takkal ku la jox jël takkal ku la respecté te góor ñi dafa am loo xam ne dañ ko war a moytu mooy booy bu du ma raw très bien ça dañuy nob jigéen ba mu jaral ka lu ne booy bi dafa tooy booy bi du ma raw mu jaral leen booy bi dafa mool mu jaral leen lu ne su boobaa nag carrément mbir mi nekkatul say loxo mais da ngay topp bëgg-bëgg ku jigéen ki bëgg-bëgg yooyu ngay topp nag moo lay lor parce que day dem ba am droit ci biir kër gi am espoir na kër gi moom kese moo fi ne war a nekk keneen waru fay mën a ne waaw parce que man vidéo bi nga wax maa ngi koy seetaan mais ku jigéen ki bi muy toj ku góor ki taxaw nañ kan dafa loola neex man dama ni déedéet yow man dinaa jënd sama alal ngay toj di yàq ma lay seetaan bu doon man moom man dañ may tëj man xam naa loolu man nga adda laa koy dóor mu wala adda laa koy dugal mu dee no boo waxee mu të des fois carrément moom faaw ngay labbali faaw ngay dóor léeg-léeg de parce que moom benn mi ngi si biir di la dégg kay moom kay mi ngi fii si biir di la dégg loolu ci moom la dépendre bu normalé ma normal bu normalé soxlaaw ma ñaareel mais li may bëgg moom bu ko deful moom carrément dama indi keneen teg waaw ma takkaat beneen teg ma takkaat beneen teg waaw mais nag xam naa nag yàlla soxoru du ma xañ loolu lépp suñu mbokk internet yi ñoo ko gisandoo gis nga tey dañoo ñëwoon fi nga xamante ne moo di Kër Ndiaye Lo ndeysaan daal def si micro trottoir li ñu waxtaanee nag gis nga ñun ñoo ko gisandoo góor ñi nañ pare nañ pour am ñaari jabar ñu nañ parewuñu pour am ñaari jabar awoy wax nañ seen xalaat ñaareel tam wax nañu seen xalaat du ñaan yàlla def jàmm yàlla nañu yàlla defal jàmm ñëpp ma àndoon seeg sama équipe bi nga xamante wax fa kaala macha allah kenn demoon ñu des sama caméraman bi Live Pro maa ngi koy bëgg bu baax a baax ak Kumba Jeng Sala Xalifa sama caméra woo men la mi nga xamante mu nekk preneur de son di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku seen ba beneen yoon